asalaamaaleykum maa ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp si jotaayu CAF Gueule Tapée 2 bi comme niñ ko waxee woon rek dañoo nekk ci seen fin gestion ci décembre bi ñu def seen gestion cyclique tey jii li ko waral mooy jotaay bi ñu am fii dafa am solo ndax wax nañ fi wax yu am solo vu résultat yi yéen a ngi am bii mooy seen 5e année waaye gis nañ résultat yi ngeen def ku jóge ci 4 millions ba ñëw ci 18 millions 364 mille defe naa ni loolu dara la ndax tey jii boo xoolee góorgóorlu bi ñu góorgóorlu rek tax na ki nga tey mu ëppale action mu ngi 740 ki nga xam ne moo gën a néew la nekk ci 75 kon loolu lu am solo la di leen ñaaxaat rek que ñu gën a góorgóorlu ndax li ñuy def nii depuis 5 ans ñu di ko def te chaque année résultat bi di gën a yokku kon doy na sant yàlla ndax gis nañ am nañ ay liggéeykat mais li ñu soxla fi mu nekk nii rek mooy état xam ne ñun dañuy liggéey dañuy jàppale ay ndaw ñu jàppale ñu ñoom tamit parce que ñun li ñuy liggéey nii yëpp fonds propre la état subvention amuñu financement amuñu dara suñu fonds propre la ñuy liggéey ba mën a yegg si tey ci ay 18 millions ci benn CAF boo xam ne 43 membres la mën a def résultat 18 millions kooku dara la kooku war nañ ko seetaat ba nga xamante ni li ci topp rek mooy ñu fexe ñu am ay financement am formation ñu am ay formation yu doy nga xamante ni bu ñu formé waatee ci éducation financière formé ci gestion entreprise dinañ mën a gën a démultiplier suñu ay CAF. ñu leen di loolu suivre kon tey du ñu egg si fii ndax tey jii macha allah kenn ku nekk jot nga sa enveloppe xam nga ne yow lii nga liggéey ci at bi boo gisee tableau yi ñu leen koy wan kenn ku nekk nga xool vu sa résultat li nga liggéey si mois bi. parce que yenn saa yi sax dinañ am ay absence mais bu doon suñu sago absence yooyu du am ndax boo ko defee day joué ci li nga xamante ni ëllëg comme fi ñu toll nii day feeñ ci sa résultat mais dañ leen di topp di leen suivre di leen ñaax ne leen nag xaalis bu ñu leen ko joxee it waru leen ko jël à d'autres fins xaalis bi pour liggéey la mën a seen ay activité bu ëllëgee si biir ngeen am si résultat ñun loolu leen di ñaaxe toujours ba defe naa ne ci yoon boobu lañ nekk ndax li ma ko waxee woon sànq rek ku débuté 4 millions ñëw ba 18 millions kon yaakaar naa ne loolu am na résultat parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir duñ ko comprendre mais bu ñu duggee ba si biir ba dem ci fin d'année dinañ xam ne lii moo gën banque moo gën ñu lebal la financement boo xam ne dina si laaj 10 pour cent wala ay 18 pour cent. xëy na suba sax loolu dina gën a leen ndax mag ñi ñoo leen si giitu xale yi dañuy doog a tàmbali rek te bëgg nañ sax GP yi nga xamante nit ñi dañ koy def ñoom bu soobee yaa dinañ leen ñaax si loolu utal leen ay këyit ba ñuy mën di voyage yi dem ak di ñëw di ku am sa marchandise ñu yóbbul la ko bu ñu demee foofu di jël marchandise di indi foofu ñun si yoon boobu lañ nekk beneen bi si des tamit dina leen fexe ba ñaax leen si dëkkuwaay parce que loolu suñu mébét la parce que kenn waaw mooy coopérative d'habitat rek dëkkuwaay yi ñoom dinañ leen si ñaax ba ñoom ñu xam ne lii ñuy am ëllëg bu ñu demee ci fin bi nii war na mën a am loo xam ne dinañ ko cof bu ñu mayee ay terrain ñu mën koo jël dugal ko si daal di constituer nag benn coopérative boo xamante ni bu dëgër lay doon ci CAF yi parce que fi mu ne nii ñun 8 lañ ci biir commune bi ñu ngi nekk 8 CAF te ñooñu kenn ku si nekk am na looy béy sa waar ci côté boobu waaye kenn ku nekk fa nga nekk nga mën a waxee moo tax ma ne loolu suñu xalaat la ci li nga xam ne moom lañu dëgmal ci suñu kanam. parce que dina am formation yoo xam ni jigéen ñi duñ ko yëg suñ ko yëgulee nag duñu xam nan lañ ciy demee mais su fekkee comme ñun ni ñu organisé woon nii ñu ñëw ci responsable ne leen kat formation tel am na ñun dañ si yebal suñu ay nit ñuy dem parce que fii bari na fi ñoo xam ne bari nañ lu ñu leen yebal ci formation gestion entreprise bari nañ ci ñu leen céréale locale bi ak transformation fruits et légumes am nañu ko si am ak poulailler bi sax am na ñoo xam ne def nañ formé doyul ay parce que ay benn la ñuy jël mais nag ñun bu doon suñu sago tey yi bu ñuy formé 40 personnes yëpp la ñuy formé te loolu mën nañ ko su ko defee ñëpp yem au même niveau parce que ñun bi ñuy jàngal éducation financière bi 40 personnes yëpp ñoo ñëwoon toog moo taxoon ñoom ñu mën loolu. daa wax dëgg yàlla li muy liggéey ci commune bi am na solo torop mi ngi accompagner góor ñi di accompagner jigéen ñi ci développement waaw moom daal liñ ko xamal mooy liggéey ak dëggu ak jubal loolu lañ ko xamal biñ ko xamee nag yàggul suñu présidente comité consultatif des femmes moo tax moo ñu ko présenté ñu bokk liggéey bi ñun ñëpp man maay secrétaire comité consultatif bi dëgg yàlla mu nekk koo xam ne daal liggéeykat la ndax day orienté femmes yi ci mairie ba ci financement yi ñuy déposer ci financement yi ak formation bu amee ndax ña fay ñëw naan Ajaratu Lalla Diop moo ñu fa yebal dafa bëri kon loolu rek firnde na moom ne liggéeykat la. Adja Lalla Diop ci CAF Gueule Tapée 2 bi nga xamante ne moom mooy petite catégorie bi ndax Gueule Tapée 1 nee na suba la ñuy tëj seen CAF
vraiment ñu am si contentement lool man nag maa ngi présenté maa ngi tudd Ndeye Ndaw présidente des associations de femmes de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane ñu koy wooyee comité consultatif bi nga xamante ne tey mu ngi basé au niveau du ministère de la femme et du genre léegi nag laal la lii mu def nii di tëji kaaf bi nga xamante ne ñu ngi koy wooyee éducation financière gis nañ ne jàmbaar la si lool ndax kaaf ba mu ñëwee Ndakaaru du ma ne Sénégal Ndakaaru depuis 2009 la 2009 boobu nag ñu ànd ko ak ay partenaires yu ñu doon wax Intervida yu jógee ba Espagne ñëwoon nag contacté woon ñu 2012 ñu intégré si Lalla am njàmbaarte ànd kook waa Guédiawaye waa Colobane waa HLM ba ñu regroupé wu def kaaf bee kaaf ba tey liggéey boobu tey mucc ayib benn si kaafam nag moom mooy joxe nii tey li nga xamante ne mooy ay action ak li nga xamante ne mooy intérêt ak li nga xamante ne mooy ay solidarité am ñu ko ñaanal yàlla yal na liggéey bi gën a law ñu rassurer ko nag wan ko na ko incha allahu rabi la mairie ñu ngi fi di leen accompagner avec un projet bi ñuy wax Fass émergent projet boobu nag fas na former femmes yi fas nañoo leen renforcement boo xamante ne dinañ leen jox ay financement en accompagnant avec le maire élu bi nga xamante ne moom moo fi nekk tey de Aziz Faye le maire sortant moo ko débuté woon di Ousmane Ndoye léegi nag nañ leen xamal ne jigéen commune Gueule Tapée Fass Colobane ak jeunesse commune Gueule Tapée Fass Colobane rassuré nañ leen ne lii nga xamante ne mooy projet Fass émergent continuité la. tey jii bu doon suñu sago tey maire taxaw fi jox nañ ko invitation waaye xëy na dafa amul jot moo tax ñëwul waaye comme moom moo jiite commune Gueule Tapée Fass Colobane moom yàgg na di ñëw suñu mii sax te booba nekkul maire moom moo taxoon tey jii ñu bëggoon mu ñëw teewee gis lam fi teewee woon avant muy nekk maire ak li nga xam ne moo fi nekk bi mu nekkee maire nga xam ne loolu moom moo war a continuer ndax xam naa ne mébatam ak waxtaanam ca ginnaaw tey jii bu nekkee maire mu ñëw gis lii ni xam ne résultat bi ñuy def kon moom dinañu war a jàppale lim ñu mën a jàppalee nag mooy lépp li nga xam ne day génn ci mairie bi jëm ci subvention wala financement wala ay formation ñu ciy boole kaaf yi tax bañ leen bàyyi ak seen bopp rek ndax ñoom lépp lu ñu fi am rek ngeen ko fi dégg muy million fonds propre la kenn jàpp si ñoom seen ñaq bu ñu boole rek la kon léegi nag maire yi war nañu mën a dimbali état yi war nañu mën a dimbali bu ñu amee ay bailleurs it ñu ñuy jàppale tamit dañuy dem ndax fi mu nekk nii ñun am nañ formation boo xamante ni dañ si ñaax suñu ay nit waaye nag doyul dañu bëgg ñu dolli te loolu yëpp ñu ngi ko xaare ci ñoom représentant collectivité locale parce que mairie bi moo fi nekk ak état ñii 4 ans la ñu amagum waaye gis nga fi ñu toll ci résultat te am ñi seen nawle itam suba lu mel nii la ñuy def kon ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm waa CAF Gueule Tapée 2 di leen gën a ñaax encore une fois maa ngi leen di gërëm ci cadeau yi ngeen di joxe waru leen woon sax waaye seen yéene la ndax man li ngeen def sax man yóbbu ma ko kon nag gërëm naa leen bu baax sant leen. di wax ci CAF 2 CAF bi am na solo goo xamante ne goo xamante ne fu ñu ko natt rek weesu na ko parce que suñu nekkee ay xale gis koo xamante ne mu ngi ñuy wan yoon di ñu wan yoon bu ñuy liggéeyee yoon boo xamante ne suñ la ko wanee sa intérêt lay nekk ute na lii yu bëri yu fi am yoo xamante ne intérêt bi yow doo ko gis da ngay liggéey di verser sa xaalis te doo gis intérêt bi bokkul ak CAF bi intérêt boo si dugal rek après yow sa bénéfice lay doon yow yaay intérêt wu waat Lalla Diop indi ko fi jël xale yu ndaw yëpp wan leen wan ñu yoonu liggéey bu baax a baax parce que mënoon na ko si bañ a fekk mënoon na ko yemale si biir këram parce que lu ne am na fi mais lépp lu mu am rek mu ngi siy woo xale yi di si woo femmes yi nga xamante ne liggéey kese leen ñor ñoom la koy wan ñuy sant yàlla nag daaw avancement bi ñu am daanaka sax mën nañ ne des na parce que ren ji waroon nañu am lu ëpp lu ñu am mais dañ si sant yàlla bu baax di encourager xale yi ren lu ñu mën ni déwén ñu mënaat leneen di ko sant di ko gërëm soo gërëmee nag ki taal bi te gërëmu yoo ki taxane ji woon gërëmoo. gërëm waa CAF 2 yàlla nañ fi yàgg ñu réussir bu baax a baax a baax a baax ba li ma wax rek ñoom ñii ni ñu booloo yi nekk benn ndax lépp ci solidarité ak entente rek la ndax alal jooy jël di ko joxe di ko leble demul gendarmerie demul police amul signé wuñu dara contrat bu dara confiance rek moo ko lal confiance rek te confiance nag ñu ànd déggoo beneen bi ci des mooy
ñun dañoo constitué wu association ñu tuddee ko association pour la promotion de l'économie solidaire ñu jël ko jiital ma ci ma ne en tant que présidente sama secrétaire général mu ngi nii toog te loolu 8 CAF yi ñoom ñoo ko composé ñun tamit ci cadre boobu rek laay demandé bu ñu ko doon def tey jii état ci loolu la ñu mën a jàppale ci APES boobu nga xamante ni moo constitué association CAF yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf kon ci turu APES tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ñun tamit dañuy def chaque le 5 la ñuy daje comme nii mais bu ñu demee ba fin d'année bi tamit dañuy def suñu gestion comme nii te loolu tamit CAF yi ñooy liggéey ci suuf di ko yóbbu si kaw parce que foofu fonds yi foofu lay gën a bëree bu ñu paree nag comme nii rek la ñuy defaat gestion cyclique kenn ku si rek la nga ko dugaloon nga dugal si ñu mën ko wàcce mu delluwaat ci li nga xam ne moom nga doon liggéey ci suuf kon APES ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla gën ñu si jàppale mu jëm sa kanam. di gërëm waa Dak Médina bu baax a baax nag ndax gis naa seen taxawaay si man barki démb rek lañ def seen anniversaire sargal ma ci samay mbokk association famille ñëpp ñuy si ma bàjjenu gox yi ndeyi daara ñëpp ñëw teew fa mu nekk loo xam ne lu am solo ba léegi dañ koy waxtaanee kon man tamit dama leen di ñaanal yàlla rek ci kaw ci kanam ba ngeen bokk ci télévision yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci réew parce que li ngeen def nii télévision de proximité la dafa baax parce que tey da ngeen di ñëw fekk nit ñi si base fa ñu nekk di fa liggéey ngeen génn leen di leen wane loolu dafa nekk lu am solo. CAF bi macha allah ñu sant suñu présidente Lalla Diop di sant ñëpp ku bokk ci CAF bi rek ñu leen sant ñu la gërëm ndax ay xale fi nekk ak ay mag ak sunu yaay yi fi jógee sunu umpaañ ñi nga xam ne man moo ma dugal ci CAF bi Marème Thiandoum moo tax bi ñu ko joxee léegi cadeau bi sama xol tooy loolu ma jooy ndax moo ma ci dugaloon yërëm ma lool ne ma jaboot nga ñëwal ci CAF bi ndax am na njëriñ te wax dëgg yàlla moo ci dugalee tey rëccu ma ko ndax CAF bi képp ku si nekk rek gis nga sa bopp bi nga ciy dugg am na noo meloon bi nga si toogee ba nëga nii am na fu mu la yóbbu ñun ñëpp ñu ngi ciy liggéey ku ci ne boo ci liggéey sa liggéey bopp jox nga sa doom lu muy liggéeyee ah man bokk ku ci ne rek jox nga sa doom lu muy liggéeyee lu mu la jëriñ ak lu mu la xam ne rek yow xam nga sa biir ne amal na la njëriñ may ñaan nag ñu gën ci continuer tey boo gisee ñu def ay invitation am na ñuy xam ne ñëw nañ si tey toog nii pour mën a xam rek lu ñuy liggéey bu ëllëgee ñoom bi ñu mën a def comme ñun ñu ngi créé waat beneen CAF sax pour dugal ci suñuy doom ndax am na mag ñu fi nekk tey ji vraiment bëggoon nañu xale yi jël relais bi su ëllëgee ñoom ñu continuer ko ñun ñu toog ñoom ñuy doxal moo tax ñi leen ciy dugal na intégré ndànk-ndànk fi mu ne bésu tey bi am na ñuy bind sax pour créé waat beneen CAF ñu ngi koy def. xëy na loo gis rek surprise la waaye am nañ sargal si biir rendre tam hommage suñu yaay yi fi nekkoon nekk suñu mag suñu ay imam yàlla jëlee leen fi ñu defal leen hommage bi nekk na loo xam ne tey tooyal na xol yëpp waaye sant yàlla ndax dañ fi nekkoon ak ñoom fii nul n'est éternel ñun ñii sax dañu fiy jóge ji waaye yàlla na yéex waaye nag di sant bu baax CAF Gueule Tapée 1 ndax mooy CAF bi fi jiitu waaye it yàquñu CAF yi ndax dañoo roy si ñoom rek ba leneen mën fee judd ndax gis ngeen li fi xew démb rek moom moo fi xew tey ñoom ñii fi newoon démb ñii fi tey nekk fii tey ñoo leen jur mooy li may wax rek famille la rek bu ko defee nag dañu bëgg 2023 bi ñu ngi koy wax di ko waxaat bañ nañ ko ba lii dañ ko daan def ci biir néeg
mujj gi ñu génne ko ci école bi léegi nag ñu ne dootuñu génn dañuy toog génn ci biti ñëpp gis leen looloo waral tey démb ak tey ñu génn fii kon génn bi ñu génn nag dañoo bëgg autorité xam ni fii ay jigéen ñuy liggéey fi nekk ñu di leen jàppale xaalis bi nga xam ne dañ koy tas pasaree fu nekk nañ leen siy jox ba mu leen ko joxee dañuy liggéey parce que fii rek boo boolee ñaari kaaf yi rek seen xaalis war na yegg ay 32 millions. Kaaf Gueule Tapée 1 na depuis 2010 la ba tey waaye man 2014 laa ci dugg bi may dugg 2014 boobu comprendre moo luy kaaf sama yaay mu si jiitu sama yaay da daan dem kaaf dama Adja maa ngi dem kaaf ma sama raq bi toog nankaan luy kaaf kenn dafa xam luy kaaf waaye benn année ñuy def formation sama umpaañ di leen toggal formation ba mairie ba ñu demee noonu ma dugg si biir formation ma sama benn xarit ñu leen di defaree ndékki léegi bi leen di defaral formation yi may dégluwaale du xoolaale bi ma dégluwaale du xoolaale si laa xam la mooy njëriñu kaaf léegi en 2014 man si laa dugg kaaf te bi may dugg kaaf gis naa si njëriñte te gis naa ci yokkute ndaxte avant may dugg kaaf daaw ma woon def dara da nga daan toog rek lekk naan tëdd waaye depuis ba ma duggee kaaf ba tey daf ma yokku jom yokku ma doole xeebu ma benn liggéey may dem syndicat di ñëw di jaay samay madd samay mango di jaay lépp lu ma am rek ma koy dajale bu ma ko dajalee bu kaaf jotee ma jël dem natti kaaf macha allah ma gis si njëriñ na sama première année boobu comprendre ma woon daa uma natta lu bari aw ma woon lu bari waaye ba ma demee ba yeewu damay natta lu bari tam macha allah tey gis naa si sama njëriñ gis si sama avancement ndaxte 2014 boobu ma dugg kaaf 2014 boobu laa dugg néegu sëy bi ma duggee néegu sëy maa sama jëkkër ànd ñuy taaba sama néeg dara amu fa woon macha allah ma ànd ak sama jëkkër ñu ma bokk kaaf takk sama ndigg am jom lool di liggéey bu ma liggéeyee bu kaaf jotee bu ma tojee ma dem jox sama umpaañ sama jëkkër lu mu am jox sama umpaañ ñu dajale wax dëgg yàlla man kaaf moo ma tax a am lalax armoire buy jar 1 million. démb ak tey liñ fi génne mat na 32 millions te loolu du caaxaan tey ji buñ la ko doon lebal ay fukki junni ay ñaar fukki junni la koy def kon nag tey ji leer na leen li ñuy tey ku leen joxoon 50 millions wala 100 millions dinañ ko séddale seen ay jigéen te dinañ liggéey ndax xam nañ yoon bi te formé nañ leen ci kon nag dañuy ñaan rek autorités yi ñu gis lii ñuy def mu am visibilité te visibilité boobu séentoon nañ ko si yéen waa Dak Médina yi nga xam dañ leen di gërëm ndax daaw ba ren yéen ak ñu topp di ñu suivre di def liggéey boo xam ne liggéeyu proximité la fekk jigéen ñi fa ñuy liggéey fa ñu ne ngeen di leen génne di leen wane loolu defe naa ne dafa nekk lu am solo kon daal sant ak gërëm rek la ñuy def di gërëm suñu mag yi si kaaf bi suñu rakk yi suñu doom yi ñëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Kaaf Gueule Tapée 1 2 yëpp ñu ngi leen di gërëm it APES ndax ñun fa lañ jokk muy association pour la promotion de l'économie solidaire foofu lañ bokk kaaf yi ko ëmb nekk Fass diggante Fass HLM Colobane ak Médina ñooñu tamit ñoo ngi ci biir ñoom décembre bi yëpp ñoom tamit lu mel nii ñu def nii tey moom la ñuy def waaye tey jii moom waa Kaaf Gueule Tapée 1 moom mention spéciale ndax lii ñu def nii tey jii wax dëgg yàlla man daal sama xol sedd na te yàlla na jëm kanam yàlla na jund ba ñi ci des ñëpp tamit ñu leen di sargal comme nii dañu fi toog ñu leen di sargal parce que ku ci ne damay dem kaaf mu ne luy kaaf boo ñëwul ba ci biir doo xam li ci biir parce que am na ñoo xam ne neex nañ expliqué am na ñoo xam ne neexuñu expliqué waaye boo la ñëwee ba xool tey ñu li ñuy liggéey ba ñu présenté leen suñuy tableau depuis 2010 ba tey 2022 bii ñu commencé nii di nga gis suñu njëriñte nata kaaf dina la yokk jom dina la sawarloo dina la nanguloo liggéey kon maa ngi woo bépp sama moroomu jigéen ak sama jeeg ju ndaw jeeg ñëpp benn jigéen taxawaalatul ndax kaaf boo ci bokkee da ngay am jom ndax da ngay bëgg bu weer deewee boo waree dem kaaf boo waree natt nga am loo nattee ba pare boo lebee nga ñëw nga fay waaye kaaf ñun kuy liggéey lañ soxla koo xam ne buñ la lebalee suñu xaalis bu weer ba jotee di nga ko ñëw fay parce que xaalis bi yow sa xaalis la ak xaalisu keneen da lay yokk jom ndax yow chaque instant yaa ngi naan xaa ma dem fay kaaf bi wallaay balaa ndogal di ma ci fekk liggéey loo liggéey da ngay ñëw fay kaaf bi kon tey di décembre jo gestion cycle ñu jël la jox la sa xaalis di nga xool loo si investir pa ñu jël bañ a jël xaalis bi tamit di ko pasaree yow war nga si mën a jël investir si leneen loo xam ne di boo xoolee lii di nga xam ne lii si kaaf bi la ndax man su ma tëddee sama ne jàkkaarloo sama la jàkkaarloo sama armoire dinaa xam ne lii man si kaaf bi laa ko liggéeyee ma am ko ci kon maa ngi woo ñëpp pour ñu ñëw ñu bokk si kaaf bi kaaf bi am na njëriñ di gërëm nag suñu présidente Adja Lalla Diop sama yaay sama tante ndax lépp moom la ndax moom lu baax lu mu am indi na ko fii bokk ko waa koñ bi ak ñëpp
ndax mënoon na ko jël yemale ko ci biir këram rek mënoon nañ créer kaaf waaye da ko jël tas ko ku nekk bokk ci ku nekk yëg ci te tamit mënoon nañoo nax waaye naxuñu te mënoon nañoo nax de mënoon nañoo nax ba nga xam ne ñun ñii duñ si xam dara waaye naxuñu daf ñuy compter suñu xaalis ba mu mat jox ñu suñu bénéfice depuis 1er novembre ba tey wóor na yàlla këram laay nekk maax moom ak benn sëtam ñoo fay nekk di liggéey di compter di wàññi parce que bëggul dërëmu kenn wala ñaar dërëmu kenn di manqué bëgg na bu tey comme tey jii ku ñu jox sa enveloppe boo bee sa enveloppe sa xol da nga xam ne yow lii nga doon tàggu sa jëkkër wala lii nga doon liggéey sànni woo sa xaalis. moom ku ci bëgg a adhéré moom yomb na lool parce que boo gisee démb ak tey jii li ñu sollicité tey bëgg ci bokk bari na torop moo tax fi mu nekk nii bëgg nañ ñëpp bokk te dinañ fexe ba ñi bëgg a bokk dinañ bokk moo tax gisoon may wax ne autorités yi dañu war a jàppale parce que ñun ku ñu jàppale ñu dem ku ñu jàppalewul ñu dem boo gisee ñuy wax nan ñu jàppale pour bëgg a démultiplier kaaf yi mën a gën a bëri gën a law parce que booy xool nii Gueule Tapée bariwu fi booy xool xëy na Fass sax la gën a amee doole tuuti waaye bu doon suñu sago Gueule Tapée daf fiy gën a law parce que dafa nekk loo xam ne lu am solo la dinañ bëgg a jël ñëpp dugal leen nag mais nag ci kaw dañ leen di former ku bëgg a bokk dañ di def constituer benn groupe former leen ci pendant 1 an dem ak ñoom xool leen bu ñu amee ay résultats yu baax ñu continuer ak ñoom bu fekkee résultats yu baax tam ñu jubbanti leen parce que kaaf moom dafa nekk loo xam ne lu xaw a kii la lu xaw a sensible la da nga siy dugg xaalis bi si nekk soo ko jëlee yóbbu ko feneen rek kaaf ba yàqu na xoolal règlement ak yoon bi nga xam ne moom la kaaf jox rek nga teg ko si yoon da ngay dem ñun depuis 2010 ba léegi lan ñu jàngaloon ba léegi wàcc ñu yoon boobu moo tax toujours dañuy def ay résultats. Come on.